أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الواسطة العظمى سيد بني البشر محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضى الله عن جميع المؤمنين بوكي جولي دي غنا بانيو سانت يالا جولي سي سيدنا محمد جولي سي اي نيونيام اك صحابام دلو سينن سي كاتونو يالا اك ماخام فاسيني وقتان اك يين تبارك الله ci tabi'i bu mak mudi sayyidina malik ibn dinar tabarakallah muy jëm jo xamne fekke wul jamono yonentibi sallallahu alaihi wasallam waye dunduna ak ñu gis yonentibi dund ak mom lolo tax ñu tuddé ko tabi'i mu melni kon siècle bi dundandok yonent bi siècle ba top ci sen gannaaw ci la ñew ci la juddu mom malik ibn dinar kon tabi'i la ñetti siècle nak ñu gën ci siècle yi moy siècle bi dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam modi sahaba yi ak siècle bi ñew sen gannaaw te moy bi tabarak allah malik ibn dinar mi bok ak siècle ba top ci sen gannaaw mom la yenen tibi sallallahu alaihi wasallam wax ni khayrul quruni qarni thumma alladhina yalawnahum thumma alladhina yalawnahum kon tanef ya ngok jëm ji ñuy waxtane amna chance bok ci ñetti siècle yoy nga xamne ño gën ci siècle yi suñu wuli yu ni ñuy baax baax lepp ak seeni maqama fa mu tollu tabarakallah ñi dund ci siècle bi te gëm yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñom ño upp maqama ño leen gëna baax ana kan modi malik ibn dinar mom modi abu yahya moy dakantalam wante turam modi malik ibn dinar mu melni dinar niñu ko firé moy dinun wa naf doomu adama buy dundu ben nga wut wërseuk bo xamné tabarakallah danke sam sa dine ak sangor jamu ci yalla dimbali ci sa bop dimbali ci sa njabot genné ci azaka saraxa ci def ci lu bax ba alal jojo xey may le dine ju la dugal al janna lolou moy dibi la ci top modi nar nar bobu nak modi safara modi naru kon nit dana am alal du ci sam ngorom ci namu koy wuté du ci sam diinem du ci saraxé du ci génné azaka du ci top yalla ba alal joju mujju ko xagn diiné té nit mom bu amul diiné rek don nitu safara su ko défé nak alal joju mujju la tabal fu ñuy wax safara lolu mo indi diina li tax khalis ñu daan ko tuddé diina moy ben mu may le dine julay dugal aljanna wala mu xagn le dine julay dugal safara kon malik ibn dinar mi ñu wara waxtane jëm ju yeme la wax nañu ne huwa min aslahi salihin wa min al awliya al kibar wa min a'lam al tabi'in qala al imam al-zahabi
مالك بن دينار عالم العلماء الأبرار معدود في ثقات التابعين ومن أعيان كتبة المصاحف كان مضرب المثل في الزهد والتقوى والقناعة ومجاهدة النفس ومجاهدة النفس وكان قدوة للسالكين مالك بن دينار bokon na ci ñi gëna bax nga xamne bo dé tuddu ci jamono ku bax fokk nga né Malik ibn Dinar ndax ñi gënona bax ci siècle bi mu dundu ci la bok Malik ibn Dinar bokon na ci wali yu yi gëna mag bokon na ci borom xam xam yi nga xamne dan nañu len di seen ci walu xam xam ni ñuy seené montagne bu guddu té sax Imam Az-Zahabi lool la wax néna montagne la woon néna ci jamonoom nga xamné ñu baax ñi nga xamné dañu am xam xam ci jamonoom néna buñ len dajalé buñu téggé Malik ibn Dinar néna moy montagne bi gëna gudd ci ñoom tim len bokon na ci ñu gëna wolu ci tabi'in yi ci solo hadith ndax muhaddith la woon bokon na ci ñi doon bind al-Qur'an bind bu wër néna nekkon na exemple ci walu dëddu aduna daan len ko joxoñ mu nek roy way ci kep kuy deug aduna nekon na roy way ci kep kuy sobu yonu tasawuf nekon na roy way ci kep kuy xex ak sa bakkan waye nak and ak lol lepp mom Malik ibn Dinar jangale kat la won bu nga xamne neena liko dan wër ci mbolo ken xamul nu mu tollu bis nak ñu laaj ko ndax amon na ñeël ben ndax mom dundu na fanwéré at yo xamné fanwéré at yoyu da ko daan naan sangara daawul julli du jang alquran xamul dara lu baax lo xamné rek ci fanwéré at yoyu mas nako ci def mo melni ay talubem nak dañu ko laaj ana lan mo waral ak tubam bi makna ma sababu tawbatihi mom Malik ibn Dinar mom ci bopam nak muy netele mune kuntu yawman min al ayyam umarisu amali ka shurtiyan fi as-suq yani fi suq basra mune wajadtu rajulayn min ba'idin yatakhasamani mom Malik ibn Dinar muné li waral sama tuup dana len ko nek li yeen samay talube muné ndax dara wessul nit ki la tank ruham takhlikowul ak yaramam bu tuube te tuup ga deggu ci mom rek suñ borom subhanahu wa ta'ala dana nangu tuubam te dana ko jegal dana ko bal mune man day al-katila won kuntu shurtiyan wa sikiran al-katila won wanti sular la won dama dan mandi waw kuntu mudmina khamrin la usalli mune ku beggon itam histoire la nena lu bon rek la dan def dama dan togn nena lu bax nak waxuma diko wax wala makoy def waye sax dama dul fekke fuñ koy defé nena nak marché bi di marché Basra ci Iraq ma nekkon al-katib ko yor
moy bis nak wajadtu rajulaini min ba'idin yatahasaman sinna bis ñaari way yo xamne ma ngi len deg ci ñu sori ma tuti way ñu ngay xulo nena kenn ki qawiyun battash dafa am doole ba pare nek agresseur nena ki ci dess nak da'ifun wa nahif mune dafa new captain no seulement dafa new captain wante dafa rag amul dara ci doole mune wante nak amna lumu yore won ci loxom wante gisna ni al qawi taghallaba ala al da'ifi wa akhadha anhu mata'ahu senna ki epp doole songuna deng waji nangula won ci loxom te mune danawtu minhuma nena ma ñew ba jégelen ñom ñaar di len deglu ndax dara yiteluma ludul ana lan mo xew ndax ma yor marché bi yor sécurité marché nena danawtu minhuma ma jégelen sami'tu ad-da'ifa yaqul ma degna kiñu agressé di wax ak waji nan ko sayuhasibuka Allah yawm al-qiyam fa nga ma dole jël sama alal wante na la leer ne euleuk togn gi nga ma togn yalla dana la ko reglé euleuk muniko atakhudhu farhata banati atakhudhu minni hadhihi al-halwa أنا اشتريتها لبناتي تأخذها مني بالقوة والله لتدعون عليك بناتي الليلة فلا ترى خيرا بعدها نانا ما ديغ كينيو اغريسي تي موي كينيو دولي ماغي واخا اغريسير بي نانكو يالا دانا لا ريغلي لي nga ma def ndax da ngay jël cadeau bima jëndalon sama doom yu jigen yi ndax gato yi ma jëndalon sama njabot dang koy jël ndax ëpp gi ma ëpp doole motax nga jël sama haqq mangi wacc yalla mi ma bind ne tass nga sama yaakaru njabot te suma yegge dana wax ñu ñaanal la yalla su dundu doto ci ci lu bax wa nena muneko wallahi ginna ci yalla ne dana wax sama dom yu jigen yi nga tax sen yaakaar ñu ñaanal la yalla doto amati dara lu la neex ci sa dund te itam doto amati lu bax ci sa dund ndax ni nga tassé sen yaakaar nena way fa dhahika adh-dhalim nena ki togn dal di re ndax bo yegge ci dayo togn te yalla namul ci yow yiw danaka do deg warate ndax sa xol ci bopam moy wow bu ne la yalla nena ba yekati sa lox ne euf sinna yonent bi nena nga yekati sa lox ndax dayok mbewute dana yobbu nit fofu ba do yek do xam danger bi nek ci togn motax mag ni dan wax ne amna dole fek tognuma waw neena suma de wolle yu buma togné sax japp na ne yalla man na ma jeppi ba dindi sama wilaya tabarakallah motax ab yonentou du togn mok
wali yu du togn moko tax dañu ko ragal diko moytu ndax xamne la ca ne ngok neena motax cheikh sidi haji mandi ci dan wax ne na ngeen moytu togn ba ci batu deum biñuy wax ku ñuy togn neena nang ko moytu neena nga doon kañuy togn te moy kañuy wax deum bi mo gën nga doon ki togn di waxati deum mune ndax yalla dafa protéger ñet dafa protéger alalu nit ki kenn wudu ko jalga ci motax ku sacc ñu dag sa loxo dafa protéger ci l'islam deretu nit ki kenn wuro ko tuuf motax bo fo xibat ñu fo xosa bet bo damé bañ ñu dam sa bañ bo jamé ñu fayu bo rayé ñu ray la yalla dafa protéger deru doomu adama motax mu indi atté ci xasté bo xasse nit ci dañ lay door juroom ñett fukk yar lool lañu yéggal sax ci kay nan sangara ndax ñaare nan katu sangara du tiyé la miñam motax juroom ñett fukk yar yi ñoo door ci xasté mom lañuy door ci nan sangar loolo tax yalla ne na ngeen moytu jëw ndax jëw bon na bon go xamné yow mi koy def dafa melni daga tim sannawle di dag yapam di lek motax jëw mën nañ ko lol wante ben jëw mo gëna for fanwéri ndialo ki ndialo fanwéri yon ki jëw ben yon moko upp bakkar motax itam ci mubiqat yi sab'ul mubiqat juroom ñaari bakkar yi gëna reuy bokku na ci qazful muhsana té moy boyal salam ni ci jigen jo xamalul dara né ndialo kat la comme niko xalé yi di waxé ciaga bu bon bi nga wax ko ko xamalul dara donte xamal nga ko dara sax waro ko ko wax rawati na xamalul xamaloko dara da fay mab ku don jaamu yalla téméré at yalla nangulon ko lamu jotona verse ci banku al-akhiram yeb dañu ko vidé jox ko ndaw ci mo xaf lutax ndax daf ko togn ci deram motax yonent bi daan wax ne inna arbar riba shatmul a'rad neena riba barina waye ba ci gëna for neena moy riba biñu fétélé der té moy nga wax ci sa deru nawlé mo ñu gëna yomb nak légui motax waji ne ko togn nga ma ci sama alal jël nga sama haq rawatina muy ñakuma lew ma ñew ci marché bi mom rek la yoron ma jënd ko cadeau pour bégal sama njabot nga jël ko ma ngi wax nak ya ngi ré wante nak yalla day mo né ñaanu ku ñu togn duma ko delo mu lu mu yag yag mang ko acci ko niri dana xey nanguko suma nango ñaan ga nak lamu ñaanon rek kay am ndax bal ba du moy muk motax malik ibn dinar neena fa dhahika adh-dhalim waji daldi re mom agresseur bi fa qala kiñu agressé daldi ne ko atadhhak ndax da ngay retoñe ba nopi fuma dole منك والله لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من خرج إلى يشتري شيئا لبناته فأكرمهن وعطل على وجوه رحى نظر الله له بعين الرضا منك يان ميري waye man day lima andi won ci marché du rek nent bi fam ñune wax na ni ku genn jëm marché wala lut nd fa cadeau bobu jigen say dom yu jigen la wax waxul say dom yu
nga teral dugal mbekti neena yalla dem eulak yowmal khiyam beutu yermande lolou day mo don samay tank ngir rek begal sama njabot gu jigen ngir yalla bañ ma xol xolé ben bakkar eulak yowmal khiyam dugal ma aljanna mbok yi bi nga xamanteni waji waxna ko li indil ko hadith bi ne ko sayuhasibuka Allah yawm alqiyamah ndax fa inni kharajtu ila as-suq fa inni ma kharajtu ila as-suq illa inqiyadan liqawli ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam man kharaja ila as-suq fa bata'a mata'an ثم جاء فخص به البنات نظر الله إليه يوم القيامة منيكو فنك سيحاسبك الله يوم القيامة نيكو سلفت فرح بناتي ريكي نتي من اغريسي ما جيل سما كادو دوم يو جيجيني واي وسيسالك الله عن ذلك يالا دنا لاكو لاج الاك يوم القيامة ديلو وات ماكو Malik ibn Dinar neena bama degge lolou neena dakhalatni shafaqatun kabira li hadha ar-rajul ad-da'if neena yermane da di may dug ci sama bir xol neena yermane bo xamne musuma dug neena ndax waji mako gëna nek agresseur mako gëna bon fuf neena dawuma xepi itam ci sangara mune waye bima degge kaddu waji da khalatni shafaqatun kabira neena waqultu fi nafsi la'alla allah yaghfiru li in intasartu la neena ma wax ci sama xol ne man nam day ki suma ko jappale ba nangu li ñu jël ci mom delo ko ko ngir ay domam seen yaakar bañu tax man na am mom lamu yaakar ci yalla ba tax mu jugon di def li man itam yalla duma ko xaj suko defé yalla mom itam djegal ma samay bakkar ndax fanweri at mangi koy togo ay bakkar julli lumako sujjotalumako neena fofu nak fa aqbaltu ila dhalika al-qawi al-battash neena ma jog rek attaquer nak wajojule agresseur bi neena dal di koy geud attaquer ko door koy porfagne neena mu tit joxma lamu jël won ci waji neena ma dakk ko mu daw neena ma ngeb nak tabarakallah la nga xamanteni modoy cadeau yamu jëndalon xalé ya neena ñew ba ci mom dal di ko koy jox neena bima ko ko joxe nak neena gis na ni waji kontan na neena fa shakara li mu dadi may sant neena bima sante nak neena ra'aytu as-surura qad safaha ala wajhi wa arada an yamdi neena fa nadaytuhu neena bima gise mbekte ci kanamam mu sante ma beug dem nak neena ma tey ko neena ma wax ko ne ko عهد يسألك الله عنه إذا ذهبت إلى دارك ورأيت فرح بناتك بما تحمله لهن أن تطلب منهن الدعاء لي لن رك لا لينيان تنقل لواي بما تور موي بودلو سكر با جل كادو بيتكو كيسا لخن جابور بجيجين غوغولي سابو سيني مبكت كيسين كنام na nga len wax ne ma nangu cadeau bi ci agresseur bi tabarakallah delo lako bañu man ci jot len rek la bëgg fofa nga wax len ñu ñaanal ma yalla yalla genné ma ci mbonté gi ma né ma bok ci ñi bax ndax mbax rek la bëgg bokki ñi bon sax dañu bëgg bax way lélé mbon da fay nekk natti mo tax bo gisé kuy naan sangara wala nga gis ko bon bu ko molu bu ko xass
mais ñaanal ko yalla dañ né jup dafa jaxé motax bo gisé ku jubali doko xasmé dang koy ñaanal yalla lolu nga xamné Malik ibn Dina ñaan nako waji né nako faté nak yalla dana lako lacc yowmal khiyam ni nga waxé waji né ko li nga jël ci man yalla dana lako rekli ëlëk yowmal khiyam man tam kaddu bi mala wax yawitam boko sagane yalla dana lako lacc yowmal khiyam so démé ci sa njabot ba yek né bék nañu bo len dello kado bi na nga len wax ñu ñaanal ma yalla yalla boole ma ci ñu baxam ni ndax mbonté gi ma nekké neexuma waji jël na kado bi mu melni jëm ju bax di sayyidna Malik ibn Dina amna lu ko dugg lo xamne dafa melni yermane yalla la te modi dafa melni njub gi yalla di baxé ñako sopp ci ay jaamam njub gogu nak deutmal na xolam mo commencé nak di yek li ñuy tuddé al insaniya modi ak nité gannaaw ba mu doxé fanwéri at xol bi waw ngir bakkar yu bari yu mu doon toggo yalla ubil nako buntu yermande té moy sakku ñaan tabarakallah kuko yobbu ci njub motax nit ki da fay ñaanal bopam di sakku ñaan ci ay mbokki julitam sayyidna Malik sakku na ñaan ci xale yu jigen ya jaarale ko ci sen bay ci lu bax lim leen defal motax ñu ne awwalul hidaya an takuna insana neena njuba ngi commencé ci nga yek ne yow nit nga waaw bo yegi ni nit nga bëggulo ko lo lor do lor kenn ci sa lammi ndax bëggulo kenn lor la ci lammi ne do lor kenn ci sa loxo ndax bëggulo kenn lor la ci sa loxo do lor kenn ci alalam ndax bëggulo kenn jalgati sa alal do lor kenn ci deram ndax bëggulo kenn jalgati sa dar do tour deratu kenn ndax bëggulo kenn tour sa deret motax ñu ne mandu modi jëmmi njub te moy jamm itam ci société bo gis neena bu mando amé rek neena kasso ye vide turbino ye vide tabarakallah mandu gogu nak yunus bi sallallahu alayhi wasallam neena bu ngeen ko bëgge ci seen pinch neena ñet yi ci ngeen di ñëkke mandu len ci der mandu ci dret mandu ci alal motax Malik ibn Dinar neena fa waqa'a fi qalbi ma'na al-insaniyya fofa nak la yegge ci sama xol ni legui dal nit la neena ma wax waji ne ko kon nak so deme qul lahunna nagalen wax ñu ñaanal ma yalla bil hidayati ci ngub wa qul lahunna ismi Malik ibn Dinar da nga wax len ne ma ngi tuddu Malik ibn Dina buñ ma day ñaanal yalla ñu tuddu sama tour mbokki ana lan mo waral suñ borom subhanahu wa ta'ala wax fi doom yu jigen te waxul doom yu goor xam nga jigen dañ ko doyo dolon buñu dello ci histoire demba surtout ci pencum arab ak yenen penc yi nga xamne amoñ nu civilisation muy romain yek persien yek ñep amna fuñu teggon jigen jigen dawul don dañ ko daan don diko jaay ni ñuy jaayé xaar ci marché jigen
ci société arab sen pinj bu ma sa na juddu gatché lay doon ba dañ koy gassul mam la borom bi wax ne wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat jigen dawul don bi l'islam ñewé ci lako jox ci reum ci ndono motax féministe yi wax naan goor ñaar jigen ben yalla manduul fofu jigen bu joté ci ma ci mirage jël ndax mom dawul am dara l'islam nak cër bi mu ko jox ci ndono moy cërëm ndax jigen juy donu ñaaré mok ay chaméñam ñokay xex té jigen yexna am katan ci pinci mi ba mën di fayé ko salaire ndax salaire légui la xew waye bu ñëk ba salaire amul woon liggéey yépp katanako daan def ak doolé su ko défé nak jigen ci kër la daan tok goor di genn jigen bu duggé ci négu sey wër wu nek dana fébar tabarakallah febaru regal jigen bu eumbe gëna doye di bu amé dom nak tabarakallah danaka garé na koku liggé alal dana ko te su ko défé nak ay siècle siècle jigen bayam la dan yaakar ak chamignam kon nak ki nga yaakar munula bokok mom muno yam ak mum ciir motax l'islam ne kon bu ndono amé sa chamign li nga xamné mom nga yaakar sa bo sa beut xonxé am nga ñaari ciir nga la waye denku ko sa benn ciir waye sa bo sa beut xonxé ci sa neegu sey so ñewé mu ciof ci ciir ba delo la nga dem faji sa aajo lool rek la ko l'islam duggé waye du xagn jigen tabarakallah haqqam wala sax mu jox ciir goor ciir bu upp bi mu jox jigen ngir doye dal jigen dedet ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir yalla mi bind mo ñu mëna teureulal ni ñuy dundé ndax tubab bi nga xamné mo défar téléphone bi mo la mëna jox notice bi né la ni nga koy utiliser mom miko defar mo la koy jox pharmacien bi defar garab bi mo lay wax ne la ni nga koy jefandiko kon nak borom bi subhanahu wa ta'ala bu bindé gor bindi jigen kenn ku ci nek mom mo xam tabarakallah lamu yeyo ci dund bi mu jox ko ko borom bi nak subhanahu wa ta'ala ci melokan wi la fekk jigen mu bëgg tabarakallah julit ñi doye dal gañu doye dalon jigen surtout dom ju jigen ba koy sul ñepp di ngeeju pour am dom ju jigen jo mëna amé aljanna ndax dom ju jigen bo ci amé ñaar yar len bañu mata sey nga mayé len sa aljana xaj na ci bu ngi dund ak yow ngay dabu sen banex ba dem ci marché ba jëndal len cadeau ñew jox len ko ñu becc yalla xol la yowmal khiyam batu yermande te ko yalla xol batu yermande nga dugal janna ñepp gis ne kon ndeke am dom ju jigen buntu bu yaatu la ci am ngeureumal yalla nañu ko don baña ci ceddo ga bi l'islam ñewé nak kenn ko di ngeeju pour am dom ju jigen ndax ci ngay uppe chance pour am ngeureumal yalla motax Malik ibn Dinar ne bima waxe waji lolou ne ko ahdun yas'aluka Allah anhu idha dhahabta ila darik wa ra'aita farha banatik bima tahmiluhu lahunna an tatluba minhunna ad-du'a ali taytam bo demé nga tuddu fa sama tour wa an taqula lahunna Malik ibn Dinar moy sakku ci yeen ñaan ba mu demé itam mu defé ko nonu tabarakallah xalé yu jigen ya dal di koy ñaanal sayyidna malik ibn dinar neena bama dello sama kër uttu fi bayti ufakkiru tiwal al-layl neena bama dello guddigi yépp nelawuma ma ngi xalat
mune lumay xalat neena liko waji wax neko dem ci marché ba jënd fa kado ngir say dom yu jigen bekk lola man na la may ëlëk yowal xiyam yalla du xol sa bakkar ak lu say bakkar bari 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 lola nga defal sa dom yu jigen motax yalla dana la ko jéggal té xol la bëtu yermane mune kon fumay jëlé soxna mune jamono bobu nak kuntu a'zab salibataire la won lolu tax yonenti bi ne shirarukum a'zabukum sallallahu alaihi wasallam neena ñi gëna toskaré ci xéet wi ci xéetam mom sayyidna muhammad gën ci neew yiw ak taranga ëlëk yowal xiyam moy salibataire mune kon nak fumay jaar ba am soxna ndax man fi ci basra kër guma dugg da ñuma dakk ndax japp na ne kuma may jabar ma ray ko ndax mbon rek len ma xame neena qultu wa man yuzawwijuni ana kan momay nango may soxna ndax kat at-tayyibatu lit-tayyibi jigen yu bax goor ñu bax rek lañuy wut waye nak wal khabithuna lil-khabithati goor gu dem ba yaq sa bop ba melni man ak nima boné ci sangara néna jigéenu sulat buy naan sangara rek baax ci man ñi rayante gudde ak becc kon nak bëgg na tup waye fumay jaar ndax nit ñi dañu ma wol néna sama xel né yar ci né ah yalla dé ak mbax denc nako fu né té ma dem ci marché ba ñu fay jaay ay jigéen yo xamné jaam lañu kon xana lima leen waxoon dëgg la ci ni société yi soufélé won jigen mune kon nak na dem ci marché ba ma jënd fa jam suko défé ma gorél ko suma ko gorélé ma takko ko ngir ma man ci am dom ju jigen jo xamné dana ko mëna téral ni waji di wuté yalla ci ñom néna kharajtu ila souq ila souqil jawari néna bamu démé néna may xol jami rek ba yalla dogal ma gis ci kuma bëgg néna ma rafet ndort ci mom ci né ki dé nima ko gissé melna ni jigen ju bax la mune effectivement dama ko ndorté won non la amé istaraytu jariyatan nafisa jënna fa jigen ju cher ndax kako don jaay ba xayu jigen ji la don jaayale na xol ba rafeté na mu baxé na mu sellé néna fashtaraytuha ma jënd ko daldi koy gorél daldi koy tak néna yalla dogal nak ma am ca dom ju jigen néna ma daldi koy tuddé Fatima mu melni sayyidna malik ibn dinar nena demna ci marché ba jënd fa jam gorél ko yalla mayna ma ci dom bu jigen tudé nako fatima nena fa kullu ma kabarat كان الايمان يزداد في قلبي نينو لو خالي بي دي گنا ماگ ريك سما گم يالا دي گنا يوك فاشعر الان بالانسانيه نينا گنا بما امي فامي نك ام سخنا ام دوم نينا ما كومانسي نك دي يگني سي نيت ني لا بوك تبارك الله بتخنا nit bu teye nité ñaaré nan ko may rek jabar ju bax man na soppi ku né ante itam jabar ju bon man na soppi ku né tabarakallah way mom biko yalla bëggé dimbali daf ko bolé ak jigen ju bax néna bi nga xamanteni xalé bi am na ñaari att néna taxul won sax ma bayyi sangara ma ngi don mos waye nak dawuma mandi na ma dan mandi
neena xale bi bis dal fekk na ma may nan neena mu nangu sangara bi ci sama loxo dal di koy tour ci sama yere neena mu melni limu def yalla moko ko deflo dafa am dal kuko digal ne ko demal nga jël sangara bi tour ko ci sa kaw yere bayyi neena lolu ma jangé ci lu bari ci ne sama dom ji de dafa melni sangara neexuko wante bëgg na ko mbëgël go xamni luko naxari rek naxari nama bis ni ki tay bayina sangara dotuma ko nanati mune wante ñu tek ci ben acte bi mu tollo ci ñettelu atam neena suñ borom daldi jël bakanam mu daldi genn aduna ma ñak doom di nga xamne mo doon sama nagu beut te itam mo doon ki nga xamne pour mom parena pour genn ci mbon gi ma nek parena pour bax mune wante yalla ci ciobarem jël nako te yalla itam hakim la du yaqmuk day defal waye deggewuma non neena ma ñaaw ndort ci sama borom japp na yalla daf ma bañ neena fasdada wad'i su'an neena wa'udtu ila al-ma'siyati akthar mimma kuntu alayhi neena ma ñaaw ndort ci sama borom japp na yalla daf ma bañ bugul ma bax neena ma daldi delu wat rek don sula neena amutuma xolum muy natt bi dal ci sama kaw ndax ñak ko tolni fatima neena sama bakkan atunuko neena ma continuer rek di nan sangara ngir fatte ci suwek naxar wi neena bu bis ñine ci wéru koor la ñine dedet nisfu sha'ban la neena mu melni shaytané daf ma bëgg foyé neena def ci sama xel mi dal né tay mom mandil mandi go xamni musuloko mandi ci sa dund neena man itam rek ma dal ji am yéene bi neena fekkon na guddii bu né damay mandi waye guddii gogou nak ci ni so sha'ban ñi né ci wéru ko ana sheytaane man lé nama nema tay mom mandil mandi go ma sa mandi ci sa dundu mané tay mom dana mandi fi hadhihi al-layla saqratan ma sakirtu mithlaha min qablu nena fa bitu al-layla ashrab wa ashrab wa ashrab hatta saqattu ka anni mittu nena guddii gogou nena ma tek tegalé sangara ci di nan rek butel bu jeex ma jëlat butel bu jeex mu jëlat butel nena ba jik rek sangara ci neur melma nena ma daldi daanu ci suuf nak di nelaw rek nena ma ngi nelaw di xandor xandor yu metti nena fofu nak mu melni suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa yebal ci man genti dima awante neena suma joge ci genti dug ci genti jogat ci genti dug ci genti neena ba dajje nak genti go xamne beug na ca genn mu teuma genti gogo lan la neena dama genti ñu won ma yowmal khiyam neena mu melni yowmal khiyam dafa taxaw neena ñepp ngi ci eutu atta bi taxaw ken manki wul du nit du jinne du malak neena malaka ma ngay tuddu di rappel ken par ken waaw neena nit ñangi taxaw nak sufufan su ko defé malaka mi def nan fulan ibn fulan diw do mu diw nga ne la bayk mune halumma lil ard ala al jabbar
ñewal nga taxaw ci sa kanamu borom wax la nga nekké won ci aduna néna ku ñu wo rek nga ñew néna fi ma taxaw ma ngi tit ma ngi lox néna ña nga xamanteni yalla dogal na ñu doon def lu baax yobu na leen aljanna ña nga xamanteni doon leen def lu bon ñu nga leen toroxal mënote leen jëme leen safar néna te dégg guma sama tour nak néna hatta jaa dawri néna ba sama tour ñew néna qala al malaku malakame daldi waxna malik ibn dinar abu yahya mané labbayk muné ma haluma lil ard ala al jabbar saborom daf la soxla pour nga wax ko la nga nekki won ci aduna néna fofu bima genné ba taxaw néna fi ma taxaw gisatuma fi kenn té mbolo la taxawalon néna fofu nak tit na fa tit go xamné jéggina dayo bama yakarné dama wara laqatu rek dama jémo damay wut nek numay def pour daw faf ma gis ben jaan ñango néna jo xamné reyay bi jéggina dayo ben tanin la gis bo xamné manam ñangur mo xamné namu tollu jéggina dayo néna mo wut ci ma rek daldi ngang néna piste bi nak yatuna mam mak mom dongu la nak néna gisuma kenn ko taxaw du nday du bay tabarakallah du frère du serigne du kenn man dong ak ñangur fi tabarakallah mbokki gis nga nit ñi fiñ lay ñëk baayé ak yalla moy bo génné aduna bañu denc la ci sabir ba mel fofu nga ñëk wété yowmal khiyam itam witaay bobu la abu yahya malik ibn dina di niral ci situation bobu kenn ne ko fa motax askan am nañ ko aduna bi le tejé police ñepp jox wutal lay avocat mais alakhirah mom gis nga kenn ne ko fa jaan ji dakh nako tepp na di taw malik ibn dinar neena mag jaan ji neena buma gesso rek gis ko beut ya nga xonk ba melni dret neena beñ ya nga guddu ba melni xej néna mo ngi ñul kukk nak watatu rek top sama gannaaw néna fuma jadd mu jadd fa buma jubale mu jubal néna bama seen waju bax ju rafet mo nga sol yere wex tal néna dal di tok ma ñew ba ci mom ne ko sëriñ bi mu ne ma la bayik mané ko tek ma dimbali ci li di ma dakk mu ne ko yow li lay dakk dafa reey ki awma ci mom pexé awma ci mom kartal ci suma jémi ci mom dara ñun ñaan ñep lay bolé fagaata kon lima gis moy jaaral ci yoon wi mën na am ngi recc ko neena waji ne ko li lay daxale man sax ñemewumako xamna ni dal doye dina ñak katan ci mom ba bo fi taxawé mën nañu boole faga gal kon nak jaaral ni mën na am nga recc ko neena ma jaar ci yoon wa di daw ba jiki ma yem ci ay montagne safar waaw safara so xamne tarmi bi shararin kal qasr ne ko alquran netle neena mané a fi de awma yon wuma jaar xana dugg ci bir safara ci waaw safara ci wala janji bu gëna woyof mané janji gëna woyof na tourne
nena ma tourner wat gisat gor ga nena mo ngi taxaw ma ñew ba ci mom ne ko gor gi dimbulima ndax jaan ji su yexé ci man du bax té man rek lay wut bayiwu ma ba légui man rek lay dax fele itam mënuma fa jaar ndax safara nek sama kanam té safara si ñang na ñang go xamné jaan je gëna woyof ci man waji dal di koy joxogn mom gor gi benen yoon ne ko ben yoon nga fi fo xamne deg na ne julit ñi amna ay ndenkaane yuñ fa denc demal nga seet bu fekke am nga fa ndenkaane man na am nga muccu wante yow xam nga ne jaan ji awma ci mom carton damal doye dit dama lompoñ kon nak jaaral ci yoon wi neena ma daldi deg ndigalam neena jaar ci yoon wam ma joxoñ neena ndeke ben montagne bu reuy mo fa nek neena montagne bo xamne neena dañu ko mur ak ay rideau mu am ay fenêtres mune ma ngi daw jaan ji topuma bayuma neena may daw neena te sama katanu daw na mu foré won danaka ci njël ben be la dépense li upp ci sama xel ba légui sonna légui jaan ji yekk ci man neena fofu nak deg na mu melni amna malaaka bu yuux wala bok amna malaaka yu yuux neena ndax baat yema deg du baatu nit ñu nga dan istahu sutur waftahu almasari' muri len rido yi te ngeen ubbi fenêtre yi vitrine yi ci montagne bi yeb ubbi lañu ko neena naka lañu ko ubbi neena ma gis fa ay xale yu jigen yu rafet yo xamne sen kanam ya nga melni wer ndax rafetay neena xale yu jigen ya ñoo seppu ndax samay xel ak li malaaka yi wax ñuy seet lu xew ñu gis ni ma jaan gi di daxé te jégué na ma neena ñu daldi yuxu ne ya fatima adriki abaki fatima xettilil sa bay sa papa jaan jang koy bëgga japp neena ma jekki jekki rek neena gis xale bu jigen bu genné ci seen biir neena talal ma loxo chamoñam neena ma talal ko sama loxo ndey jor neena mu tey loxo chamoñam ci sama loxo ndey jor xëccuma neena boba jaan ji jégé na ma ba danaka xex ma rek mo ci déssom neena mu jël loxom bi mu melni loxo bi dafa am pouvoir bu ci nek deng loxo ndey joram dadi koy joxogn jaan ji neena jaan ji melni amatul fitna neena mu daldi taxaw neena ma seen ko mu wëlbeuti ko dem neena ndeke xale bobu moy fatima sama dom ja neena mu daldi tok nak ci sama kaw ufu namu dan def denga buma masana tok ak mom ci bumuy dund ci aduna neena mu commencé di ray sama sikim bi nak neena bobu fekk titna neena ma ngi jaxlé lol neena mune ma bay alam yani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah xana bay yalla waxo ci alquran ne jotna nak ci ki gem yalla xolam ragal yalla nek ci ba lepp lu mu nekkon ci ngonté mu bako neena mané ko wa fatima yeen fi da ngeen fi wax alquran mu ne ko alquran yeen ñi dundu ñun ñoo leen ko gëna dégg neena ma laaj ko ne ko wa
jaan ji doon ma dakk lutax mu ma doon dakk mune ko jaan ji yépp nak yaw la jëf nga jëf jëf ju bon ja nga doon def ci aduna di togn nit ni di lek seeni haq di len agressé di nan sangara baña jaamu yalla jaan joju moy sa jëf ju bon ja nga nekké won ci aduna jëf yi ngeen di def nak mudi ay jëf yu bon fi ci alakhira yalla daf koy soppi mu nekk jëm budé jëf ju bon la jëmmi jaan ñangor lay do sudé jëf ju bax la nak benen jëm lay nekk mu ne ko wante nak gis nga jaan ji reyan yam bi lolu moy sa reyaayu jëf yu bon ya nga don def ci aduna ya reyal jaan ji jox ko katan te gis nga bu la jappon bay mu ne ko safara la lay duggal wal iyaz billah mu ne ko gor gi ma dajjal nak ñaari yoon koko kan la mu ne ko moy lu bax li nga don def ci aduna wante mom bëgg na la jappalé lolo taxone mu taxaw fofu di la xaar waye bi mu gisé jaan ji gis na né jaan je ko ëpp doolé kon mënul rek luddul jox la ay si fo jaar bu mucc waye mom bu engagé won jaan ji on dénga ñakkal katan sa jëf ju baax mais bu fekkon sa jëf ju baax mo ëpp katan kon da fay taxaw résisté jaan ji motax nak mom bamou newe katan gis ne man may katan bi gëna ëpp doolé té man donguma mën ci jaan ji dara loolu tax mu yebal la fi nga ñew fi mu ne ko gis nga bay bo amulon soxna ci sa dundu am ci dom ju jigen yalla jël sama bakkan fekk majeuruma mënu mu ci jaan ji mu té bu lay jappé safara la lay duggal mu ne ko wante nak sak bi nga tak soxna am ma ci may dom bu jigen ma genn aduna lolu moy yermande yalla ci yow fofu la yalla ja tabarakallah pour duggal la aljanna bolé la ci ay nitam ñu bax ne ko bay mu ne ko labay mu ne ko alam yani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah xana bay jotul nak ci ñi gëm yalla légui nak tudd bi ñu tudd yalla noyal sen xol ba nga xamanteni tabarakallah dañu mëna gëm yalla tuup bayyi lepp lu ñu nekkon mu ne ko akay mu ne ko gis nga xalé yu jigen ya nga xamanteni ñola ñaanalon ca loola nga leen defalon fofu la yalla jaarale sa xol ci nga takk soxna dama mën ca juddu tabarakallah kon nak jigenu ngok ci bir l'islam kep ko am dom bu jigen jappal ne yalla beug na ci yow yi ci kaw bo xame valeur bi la yalla jox yonent bi sallallahu alaihi wasallam ay dom yu jigen la eppele won waye gis ngeen kam ci gënon na beug modi sayyidatuna fatima dan na wax ne fatima denga dogit la ci man luko metti rek metti na kon tabarakallah dom ju jigen nga bu la ci yalla joxe ben joxna la xewal bu la ci joxe ñaar yokuna sey xewal bu la ci joxe ñet gëna yokati sey xewal bu la ci joxe nak lu bari tabarakallah bo xame sen haq sa xewal di gënd yu xore ba taxna yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neena bo len terale rek neena yalla xol la bëtu yërmane kenn mën ta teral jigen nak te nekulo ko tedd motax yoonte bi daan wax ne ma akraman nisa illa karim neena ko tedd rek moy teral jigen tabarakallah koku modi malik ibn dinar
mu ngi juddu ci jamono Abdullah ibn Abbas tabi'i la ñu ko daan dakantale Abu Yahya muhaddis la won bo xamne jele na ci Malik ibn Anas jele na ci Sa'id ibn Jubair jele na ci Punkalma Al-Hasan Al-Basri mu melni nekkon na ko nga xamne ci walu manam hikma ku dan wax ay hikam la ba taxna dañu dik ak yeen len ci ay waxam yo xamne wax yu am njariñ la mu ko dan wax tubna تحول مالك بن دينار الشرطي السكير إلى مالك بن دينار الولي من أولياء الله عز وجل الذي كان يغشى دروسه الآلاف من المسلمين مالك بن دينار من ينحمون جناو جنتجي تلا بينك سانجر تتلما تبارك الله dadi wëlbeetiku nak jëm ci walu yalla dabatal lepp lo xamne rawon nako ci walu yalla ba mu mujju di waliyu bok ci awliya yu mak ya am xam xam tabarakallahu ba bu togan di jangale likoy wër ci ay julit ñuy sakku xam xam ken xamul mu toll kon tahawwala hadha ar-rajul وتاب الله عز وجل عليه وتجلى الله عز وجل عليه بنفحته سي بروم سبحانه وتعالى جم جدي مالك بن دينار غناو بامو توبي توبو سل تي غناو گنت گوغولي يالا نانگول نكو توبام با فريتام مو ديف سي موم اي ماي ماي يو خامني با سون جامونوي تاي ni ñang koy jariño té waxuma ay nit simple wanté ay punkeli wali yu ñoy jariño Malik ibn Dinar ndax fi ciirem tollo fan wéri at yo xamné ci moy yalla la ko nekké wayé ba yalla namé ci mom yu may nako mu tup tup gu wër ba ñukoy lim tay ci punkeli tabarakallahu awliyaayi funkeli nit yalla yi kon yow mi nek ci lu bon rafetal ndiot ci sa borom yalla dana contane lol ci kiko don moy wax ci lamignam ne dotuma moyati yalla ci kiko wonon gannaaw welbeeti ku ne wonna lepp gannaaw detmal sama borom yalla dana contane ci jambi tu ak waxtu wu mu tuube te tu ga deggu ci mom kon nak yaw mi nga xamne yaangi nan sangara wala yaang ci leneen wala sax jigen bu taxawalu ci mbedd ne nga yalla bëgg na la bëngel go xamne sa boko talale lox talal na la loxo pour jubok yaw faré na mom yalla pour jéggal la faré na itam pour bolé la ci ay nitam te yalla ay nitam moy awliya yi di goor yalla yi di nitu yalla yi nga xamne ñom la ñepp xemme ma andal lo tak tak bakkar yalla xeexlu wala ndax doom kat lu mu tilim tilim bu ñewé ci kër gi yaayam sang ba mu set solal yere te yalla upp yermane nday yi ñu upp yermane bayyi kon nak lo tak tak ci bakkar so ñewé ci uttu yalla rek yalla sang ba mu set rek daldi solal te mbub mom lay solal nak muy mudi mubum wilaya mom la ñepp bëgg sol té ko tuub na mo solo lako kon tuubu ila allah jami'an ayyuhal mu'minun kon seen bokk chamade tijani ndaw mo doon waxtaan ak yeen ci jëm ju fedd joju di Malik ibn Dinar abu yahya al-basri yalla ñu tabarakallahu yalla tax ci barke wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh